the thing goes grrrr, pa pa ka ka ka, skibidi kid pa pa, and the waaw gars yi Cambérène propre ah Cambérène propre groupe neex a ngi gars yi ñii billaay wallaay taalaay ku leen jàppale ñu def ñii dañ bëgg li ñuy def xooluñu si dara séntuwuñ si ñoom bëgguñu si dara def rek te yàlla tax moo leen tax a jug mais tamit faa ñu am ñu leen jàppale ñi ngi nii di liggéey waaw mbalit maa ngi nii gis ngeen géej gi ni mel géej gaa yi nii gars yi lii lépp lañ jóg pour nettoyer ko gisagul kenn nag benn turel ak benn rato ak benn peel lan amaguma gars yi ñu jàpp si ñun ñëpp billaahi lii nii lii dafa ñaaw lii rafetul lii rafetul billaahi si suba ba tey ñu xool ñu si kenn ñu xool ñu si kennaar yëpp yàlla tax Cambérène leen amaat Cambérène dafa war a set fi leen dëkk ñu jóob defar gi gars yi ñu gisee jàpp si nga xam ñu ànd liggéey bi soxla ñu si xaalis dara suñu doole ñoo di liggéey kese waaw kon ni ko gars yi waxee waaw saa bi ñun ku nekk sa dëkk nga ma dañ ko naree def dëkku jàmm dafa ko suñu dëkk ba pare te Cambérène dëkku teraanga la koo xam-xam ne Cambérène dëkk bu neex dëkku noble la waaw moo tax ñu def suñuy doole ñu ay jeunes la dañuy def suñu doole soo ba léegi ñu ngi fi waaw gars yi Cambérène neex na wuyaa yooy Cambérène neex na skia, tu tu ku ku tum tum, pum pum.